si ñu déglu si lëf ci ay kàddoom te dellusiwaat. ak pas-pas. réew mi ñu mel ni cin bu baax. fépp tàng. ba pare nag ñuy wax ay waxu pétrole. ñu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ngi gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal. ñuy woote ay croissance ak ay xeetu wax ngeen xam ne ni ku toog di gëstu wax yooyu. ngeen xam ne ni wax yooyu du ay wax yu dëpp ak dëgg. te ay wax yu tas yaakaar la. moo tax du ma sax sore ci ay wax yu mel noonu parce que su ma leen laajoon yéen askan wi. est-ce que gis ngeen ci seen bopp soxlu ngeen di ma tontu. bu ñëpp a wax mooy dëgg. dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange biir Sénégal di woote xewal ak tawféex bi Sénégal xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax. dama ne Sénégal bii mooy Sénégal bu xaw a jéggi dayoo. te képp kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi. ngir lan ngir béykat yu amatul jiw ngir nappkat bi te biir sàmmkat bi gisatul gàncax. gis jàngalekat bi moom ci gàttal gisatul boppam. fajkat bi moom amatul jumtukaay. ndaw ñi amuñu xëy. mbokk yi lu ma gëm man mooy dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal ñu ñëpp ay jullit la. te ku nekk ci ñun yàlla kese nga gëm te yàlla kese nga yaakaar. moo tax yàlla bu mën lépp xam lépp sañ lépp ngeen may ma tibb ko ci suma xol. dama ne yàlla na leen yàlla musal ci njiit bu dul wax dëgg. yàlla nañu yàlla musal ci njiit buy dem a fooye xelu askan wi. yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu tële. yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu cuune. yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu soxor. yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu amul yërëmande ci askanam. yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal. amiin yaa rabbal amiin yaa rabbi amiin waaye jaas amiin ak opposition bu dul wax dëgg tey ñaan amiin loolu rek la ci Barth fàttewaale. lii Assane daal Barth bi mu wootee dem daal bi mu ñëwee lii la ñu wax. waaw sa jàngat. waa di ko encouragé di ko wax ne ko bonne chance bu yowee ni à Sénégal. Barth ngi fi woon de. waaw si politique. mi ngi fi woon. non mi ngi fi woon mais kii wutoon. ci bismillah. maanaam parti di tax ñu ne ko bu yowee ni mooy yegsil te doxal. te boo gisee parti xam nga ni parti bii nga gis ak parti ba nga daan gis du benn. waaw. parti bii nga gis. ak ba nga daan gis du benn. ban parti. ban parti. parti bi nga daan gis mooy bi daan toppee. moom parti du toppee. maanaam da daan toppee. waaw. tey jii nag da ngaa gis ni parti bii kat kilifa la dañ koo topp mu war a wane bon exemple. dañ koo toppee sax. waaw mooy lim taxawal nii ay nit fas yéene ko see topp ànd ak moom. moom lu mu taxawal. taxawal na mouvement. mouvement bi loolu taxaw Sénégal gi ñu bokk yow mii ci nga. loolu la. waaw Sénégal gi ñu bokk mouvement Sénégal gi ñu bokk fas yéene dëgmal liggéey luy jëmale élection yi lu koy jox réew mi pour mu doxal. loolu lu am solo la di nga diggante Khalifa Sall mi ma xam ne moom la àndaloon bàyyi na te waxul dara Khalifa. sànniwut xeer xuloowut xeexut fàttaliwut ay jaar-jaar. boo gisee ñii nga xam ne ñoom la dénk réew mi yaakaar naa ne gisoo tudd si kenn ñaan yim ñaan it day ñaan yu am solo. yaakaar naa ne du ñaan yoo xamante ni daa tudd nit du wax dëgg nangam mais day ñaan te loolu mu ñaan ñun ñëpp koy ñaan yaakaar naa ni ñi jiite réew mi sax loolu la ñuy ñaan dañuy ñax ne ñun de ñi ngi ñaan yal na buñ leen wax lu dul dëgg. ñi ngi ñaan yal na buñ def lu dul dëgg. ñi ngi ñaan yal na bu leen ñu séen si lu dul dëgg. kon ñaan gi mu ñaan day ñaan gu am solo goo xamante ni gouvernement bi loolu la ñuy ñaan mais Sénégal yi it loolu la ñuy ñaan te yal nañu ko yàlla may muy ay njiit yu jub te it am nañ ci yaakaar ndax ñi ngi ci. njiit yu jub nañ. waaw. kon nag bu fekkee taxawal na mouvement fas yéene doxal ku mu intéressé na nga dem nga bokk ca fas yéene liggéey ku mu intéressé wut nga toog ñaanal leen pour ñu am ndam am na solo. ci discours bi loo ci jàpp. discours am bi loo ci jàngat. li ma si jàngat mooy am nañ parti limi bu bees rek waaw am nañ parti limi bu bees tàq. parti bi fi nekkee ba léegi jamono socialiste ba léegi. waaw waaye lépp da doon toppee rek. maanaam toppee rek. waaw d'accord léegi bi mu ñëwee tey nangu ku ko jiital. waaw dama lu mu indi laa wax bi mu ñëwee. xam nga li gaay naan yow bu ñu lay waxal looy wax léegi Barth bi mu ñëwee loo jàngat ci wax ji. dafa ñëw teg ab discours bu wow koŋ. comme nan. bu dëgër. mooy ban wax Sénégal fi mu toll. Sénégal fa mu jógee fàttali ñu jafe-jafe yi baykat yi sàmmkat yi ak nappkat yi ak liggéeykat yi yëpp mu ne nañ si taxaw tey yitteem mooy mu taxaw ci ba ñëpp am xëy ñëpp nekk si jàmm si loolu yi la nekk
te looloot wax dëgg yàlla li si la gouvernement bi waaxu jëm kon yaakaar naa ni ñoom ñaar sotti chèque def si lay doon si carte nationale. wax na ci baykat yi. ñëpp la wax. yooyu luy jafe-jafe dugal na si loxoom. d'accord ba ci faj mi. paj mi hôpital yi nga xamante ni ay matukaay amu fa. am na si ay poste de santé yoo xam ne tey jii boo demoon ñett nit bu ñu ñëwoon wala am doom. kenn ki day am doom kenn ki xaar bu noppee keneen ki am doom bu noppee keneen ki xaar. loolu lépp nag ay jafe-jafe la yoo xamante ni gouvernement bi Sénégal bii nañ si gën a góorgóorlu fexe daal mu gën a yaatu incha allah. ñëpp mën a nekk si jàmm douze yi. waaw douze yi nag moom xam 15 millions yi wax na ci wala. waaw loola bis bu jotee pour mu wax ci rek xam naa dana ci àgg incha allah. Jotagul. waaw comme Bart bu bees sàq kay damaa ko dina wax ci yooyu rek leeral douche yi. daal boo jënd carte nga yónnee ñu indil la cag-cag mën na laa indi sa carte. carte la. Sénégal gi ñu bokk. waaw maa ngi ci man Sénégal laa bokk. kon kay jeex na jëlal carte soo bëggee bokk. yow bokk nga. man bokkuma de. lu tax. mais xaar ba gis lu ma doy. léegi nga bëgg man ma bokk. ah làmbatul rek. Alaaji Barthélémy